bokkuñ donc kon tey jii nii Farba Ngom nu mu tuddati le procureur Sylla moom mooy xool moom naka lay dégloo Farba du Farba moom mooy joxe du man maay joxe du yow yaa koy joxe donc kon moom nañ ko xaar ci kii mais léegi bu ñu ko yóbbee foofu Farba Ngom mu saisir ay avocat boobaa nag Aïssata Tall Sall moom mënu cee bokk bul fàtte l'affaire caisse d'avance à un certain moment donné maître El Hadj Diouf tonitruant avocat plein de trucs mu dem ne day défendre Khalifa Sall mu jugoo défendre de parce que en tant que député il ne peut pas plaider contre l'État. D'accord. Aïssata Tall Sall en tant que député ne peut pas plaider contre l'État. Soit day démissionner Assemblée nationale dem assister ji Farba Ngom nee na góoram la nag war na koo jaral loolu na mën war na Aïssata Farba sax xarit la Farba da ko bandum na démissionner Assemblée pour mën koo assister ji sur le plan judiciaire. D'accord. Pour mën a nekk avocat layal ko ci benn tribunal il faut que Aïssata Tall Sall démissionne de son poste de député. Parce qu'elle ne peut pas plaider contre l'État en tant que député. C'est la loi qui le dit. waaw qui l'interdit. donc léegi nag ñu yegsi ci procédure administrative bi jeex na. ci Farba Ngom enquête du loolu la ñuy discuter fii kon noo bëggee enquête ñu discuter ko ci biir assemblée nationale que le procureur na ko andil le fond du dossier. Procureur mënu la koo andil parce que il est assujetti au secret de l'enquête. Deuxièmement fi nga war a toll pour laajte le fond du dossier tollagoo fa parce que lever immunité parlementaire ce n'était pas de juger la culpabilité de Farba Ngom. Farba kenn waxu ko ne yaa def moom kese moo waxal boppam maa def. kenn waxu ko moom kese moom moo toogal boppam ne foog naa Thierno Alassane la doon waxal la. ne ko jël nga jël naa. journaliste bi tiit ne ko loo jël mu ne ko na wax bu waxee ma wax li ma jël wax li mu jël. wax na ko ci Mimi Touré itam. wax na ko ci Mimi Touré it. waa léegi waa Agnam Matam Cheikh Omar laq leen ko ci Halpulaar ñoom ñëpp ñu xam ko bi Farba di jël fekkee woo leen sama gars yi bi Farba di jël moom nee na jël na bi muy jël woowu leen bi muy jël wootewul meeting bi muy jël wootewul xawaare bi muy jël wootewul résistance ba muy jël dafa jël dugg ci poosam ma kii njabootam. drangale ay oto këram tabaxi këram fekkee woo leen ay loo leen di mobiliser seen mobilisation bu rëy bi leer na ma ne am na ci ñoo xamante ne amuñu lu ñu toggee reer. Farba dóor ñu koy toppee 125 milliards yoo xamante ni yéen xamoo leen njëgoo leen tinu leen. non bu ñu leen manipuler bu ñu leen dugal ci loolu noonu Khoureyssi Thiam administrateur FAISE lii du ndend ko bandum ndend ko bandi la. waaw li c'est du banditisme d'État ki nga xamante ne tey jii nii yow ba ngay jël li ngay jël waxoon ne da ko bandum nañ dem Agnam jël séddoo milliards yi fii la toog ci ay almadeeg nangam tabax seeni kër yaa ko waxal sa bopp nee na daa foqale moo ko waxal boppam non waaw kon kay ki nga xamante ne moom Ousmane Sonko waxu la ne yow sàcc nga président Diomaye neewu la sàcc nga Jili Abdou Khadre Cheikh Omar Talla kenn yi ñu la yow yaa toog nga waxal sa bopp xam nga pratique yooyu noonu moom moo tax je le comprends parce que ay saafara la donte mën na jur jàngoro à l'immédiat bâtiment ak li ko wër dafa bëri woon ay njuuj njaaj li fa nekk Macky Sall sax à un moment donné reconnaître na ko que ni foncier bi moom mooy problème yi gën a rëy ci réew mi mais bâtiment ak li ko wër sàcc yi gën a mag ci réew mi ñu ngi foofu léegi naa ñëwee àlaxira loo sàcc dañ la koy yen ma ne kon de waa bâtiment nan lañ sonn ñu doon yenee bâtiment de mais le gouvernement pour mën a faire la lumière malheureusement n'avait pas d'autre moyen que de dire nañ arrêté lépp mais bu ñu arrêté lépp effectivement day métti ci askan wi parce que ci biir bâtiment plombier baa nga fa charretier bi yóbbu ciment ba maçon bi c'est-à-dire y a beaucoup d'activités yoo xamante ne day nekk à l'arrêt day metti day compliqué moo tax léegi je vois que ni il y a un décryptage décrispation dégel de l'activité parce que li mu wundu li mu yor ci ay métiers même femmes yi jaay sax ndekkee ki añ seen i activité day taxaw ci mbir moomu noonu mais malheureusement Djily y a beaucoup eu de catastrophes yoo xamante ne bu ñu duggee ci enquête bi di nga xam ne du Farba kese. ah mais avocat am nee na bu Farba daanu dana yóbbaale ñu bëri. Farba ci ok kon mbaadu soutien yi ngay gis autour de Farba yëpp
mais boo amoon avocat. par Dégg exemple yow nga am avocat. dégg mun la bu Pape Moussa Sow daanoo dina daaneel ñu bëri. non mooy en fait. Cheikh Omar man maa ñaan. mooy ne comme que moom ci yenn mooy ne ci ay avocat bi. dossier juridique. mooy ne ay avocat bi leeral. nekk si est-ce que du daf koy conseiller ne ko. bul daanu yow kese. Lat Diop mi ngi prison. waay. Samuel Sarr mi ngi prison. Khadim Ba Locafrique. am na ñeneen je pense que ni Moustapha Diop yëkkati immunité parlementaire am c'est inéluctable. waay. Tu ne verras pas solidarité bi am autour de Farba. moo am autour de ñoo ñëpp gis nga ni gars yi taxawoo Farba est-ce que taxawoo nañ ko Lat Diop. non non. est-ce que du Farba wax kat la kon day yoole boo ñëwul taxaw ci kanamam mu yoole la est-ce que du loolu damay laajte question. est-ce que du mbirum kóllëre nag yow tam. amuñ ko lëre ak Lat Diop Lat Diop de ministre la woon. ah mais Farba yàgg na ak ñoom de 2012 ba léegi. Lat Diop kañ la pour yow. ah est-ce que ñëw Lat Diop kañ la ak ka yàgg ak ñoom waaw Moustapha Diop yàgg na ak ñoom de. xale xaalis. mais est-ce que du Farba bu daanoo ñi muy daaneel day bëri parce que Farba moom boo bokkul ak moom position moom quitte à ce que moom mu takkal boppam mais da lay yóbbaale kamikaze la quoi kamikaze te noonu la def Thierno Alassane. dafa bëggoon a takkal Thierno Alassane ak Mimi Touré. takkalaale boppam ne ko def nga def naa xaalis bi ma la doon andil sa kër. sa kër laa la ko andil kon maanaam xam nga kamikaze mooy ñi nga xamante ne dañuy def seen bopp bomb. exploser ñëpp de mënu ci am problème. bu demee nag. on verra. xaalis bi ma la jox. bu demee. nañu ko leeral. bu enquête bi kii nañu Farba leeral. foog ni yuuxu du jug fu ñu ko foogewul. yuuxu kay ma ngay jub moom waaye Mimi daa yuuxoogul loolooy dëgg bi Mimi yuuxoogul mais yuuxu yaa ngi jib gis nga leen te du ci meeting ba fële ci àngam. fëgg dënn yeeg nangam. mais Farba sa waay boo ko naree andil ay problème nga lëj mbëj yëpp dugg ci biir non waa Maroc dinañ wuy si xam nañ li ñoom Abdou Khadre am na benn homme d'affaires maa ngi koy nuyu au passage xam naa mu ngi seetaan sax dafa am projet mu demander à ce que ñu attribuer ko benn lopin de terre à Saint-Louis genre ñu waroon ko jox 2 à 3 hectares il s'est rendu compte que attribuer nañ ko 10 lim laajte ak li ñu ko jox dafa ëpp quoi. mu jël affaire yi toog tuuti Macky Sall jaar ci ginnaaw ne ko joxal ma diw mële set mu bàyyi lépp da koy dugal. parce que bu boobaa. dañ ne projet bii moo tax ñu jox ko. léegi xam nga ki ko jox moom génn na ci. léegi yow yaa jëlaat sa bopp joxal ko keneen. alors que boo demee moom kële am nañ dil ba ba pare. est-ce que comprendre nga. waa ji ba mu comprendre. ca la ne ko bàyyi naa di sëpp. joxol daf ma transféré. désistement bi. maanaam ni mu désisté ci terrain bi. daf ma ko envoyé ne ma au cas où. bu coow na rey jib man désisté woon naa te yaay sama seede. vous voyez. xaaral ba rapport Cour des comptes bi ñëwati. parce que Cour des comptes. bul fàtte ne gouvernement bi dañoo def seen conférence de presse. avant ça ñu def état des lieux. Cour des comptes war a certifier loolu. jili loxo dina jib fuñ ko yuux dina jib fuñ ko foogeewul. loxo dina dar gémmiñ parce que foofu on ne parlera pas de fii 100 nanga milliards. fële ay milliers de milliards la ñuy wax xam nga am na benn jour fii nii boo fàttali ko maa ngi la doon wax affaire nouvelle ville ak QVS. QVS ñu làqatu ci ginnaaw projet agricole ne ay sénégalais ak ay béykat mais loolu yëpp ay teg xel la hollandais moo nekk ci ginnaaw. di jël xam nga sénégalais ma pour bay nga mën a am dara. foog yow nga moom sa suuf. mën cee am financement mën cee waaye ñu employé di la fay ay 1500 jours nga ne loolu moom mooy création d'emploi. nañ dem xool ci produit yooyu ñuy bayee est-ce que du produit OGM yi nga xamante ne nag bu ca lekk dee suuf sa dee. léegi ñu jël loolu noonu eaux et forêt. jox la ko pour 25 ans. ne la chaque 5 ans ñëwal nga évaluer defuñu évaluation bi donc contrat ba sax baaxatul. eaux et forêt yow dañ la sàmmloo àll bi. moom waxatuma laa construire na fa ay bâtiment sans permis de construire sàmmatuñ àll ba parce que àll amatu fa. ba pare ñu bëgg nag jël loolu noonu yëpp teg ko ci kaw suufu jàmbur nouvelle ville. parce que am na esprit que ni aéroport fu mu am rek nouvelle ville war na constituer wu autour. léegi nag li ci gën a neex mooy rapport Cour des comptes da cee wax.